أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu julli ñu ci moom julli bu dul yem julli ñu ci moom ci kem darajaam ci kem nu mu toll ci moom nga xamante ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shaa'ir bi dafay wax ni tolluwaayam dëgg su fekkonte ne moom la ñuy yàlla jël wàccee ko ak moom ci àdduna mu ne kon boo duggeen sax ci biir armeel tudd turam da ngay gis ni mboolem ña fa nekkoon ci ay néew dee ci ay at yu yàgg ba seeni ay yax fënëx da nga tudd ci dugg ci biir armeel rek ne sayyiduna Muhammad rek ne mboolem ña fa nekkoon tëdd dañuy mujj dekki ndax darajaam kon yal na yàlla jullit ñu ci moom julli joo xamante ne dafay tolloog darajaam ci moom di nuyu mboolem mbokki jullit yi di leen ziyaara di leen balu xaq di leen ko bal ñaan yàlla boole ñoo nangul te jéggal ñu ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ak ci réewi jullit yépp comme niñ ko tàmbalee woon sunu rekk tàmbali woon ko ci ginnaaw ci wàllu laab ak yi ni mel ñu doon dugg tey di àggali bunt bi ñuy wax julli nag boo ko déggee ci diine li ma la siy jox ci exemple mooy xam nga ndaw su duggee inscrit ci école inscription am boo koy jël ci diine par exemple mooy baat bi mu wax shahada ni ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu moo koy inscrit ci école mooy fay bi muy fay premièrement bu année scolaire tàmbalee yow shahada bi nga wax loolu moo lay dugal ci diine waaye nag li gën a bon ci ku inscrit ci mbir mooy inscrit ba pare ci amuloo bulletin boo xamante ne fa lañ lay wàcceele li nga def julli nag par exemple ci diine mooy bulletin de note jullit bi ci biir diineen ni nga xamante ne élève bi su inscrire noonu lañ koy bind defaralee benn bulletin boo xamante ne lépp lu mu jàng ci mathématique orthographe ak yi ni mel ci lañ koy bindal ay notam bu année scolaire bi jeexee ñu wax ko ni lii mooy sa moyenne à partir de julli nag ci lañ lay commencé su dee yaa ngi julli ci ngay amee bulletin ñu di la soo jullee ñu di la bindal soo saraxee ñu di la bindal soo wooree ñu di la bindal soo ajee màkk ñu di la bindal soo defee lu baax ñu di la bindal soo dul julli nag ça veut dire que yow bulletin boobu amuloo ko yow amuloo benn fiche boo xam ne ñu ngi la ciy bindal sa ay tiyaaba li nga ciy déggee mooy ni ku dul julli jarul muy woor jarul muy azaka jarul muy aj màkka jarul muy def lenn lu baax ndax ci biir julli daf ci am benn julli rek boo xamante ne soo ko arrêté te amuloo benn ngànt yàlla dafay jël sa mboolem ay yiw effacé ko nga dellu zéro mooy julli tàkkusaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni koo xamante ne dafa bàyyi julli tàkkusaan julliw ko ci waxtoom ba waxtu bi faat yow dafa mel ni ki dañ lay ñëw fekk la ci sa kër dafa nekk ci alal ak sa entreprise mboole seen ñu jël ko boom ko lakk ko nga perte lépp benn julli tàkkusaan rek bu ko jullit bi bàyyee te amul benn ngànt mi ngi mel ni ki musul def lu baax waxatuma la nag koo xamante ne amul benn ngànt ci di julli juróom yi ko yàlla farataal ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kóllëre gi dox suñu diggante bu mu kóllëre bi ma jàpp yéen ngeen jàpp ci nga xam ne li ñu boole du lenn lu dul julli mooy kon ku dul julli yow yaa dog bu mu kóllëre bi dox sa digganteeg diine bi dox sa digganteeg sa borom bi dox sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
kon bis boo ko bàyyee rek xamal ni yow yaay jàpp ci sa xel ni ba léegi jullit nga waaye yéeféer buy dox ci biir jullit ñi nga. moo tax kon jullit amul benn ngànt bu tax mu naan dootul du day bàyyi julli. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk sax ci biir xare ci biir guerre ak li muy métti yëpp sunu borom digal ko muy julli ci waxtu waxtu waxuma sax ci biir waxtu waaye na julli ci waxtu ànd ak mbooloo mooy jullik ragal ñii imam bi dafay taxaw ñu def ko ñaari groupe bu imam bi jiitee groupe bu njëkk bi ba àgg si ñaari rakaa toog groupe bi julli eggali seen julli buñ paree dem garde ñeneen ñi si des ànd ak imam ci ñaari rakaa yi des buñ paree ñu àggali seen xeex yow yàlla defal lu sutura xeexoo ba defoo lenn lu tax diine agsi fi mu agsi tey lu dul ne yàlla xéewale ne yaa ngi liggéey yaa ngi gont yàlla mi ngi lay defal sutura nga ne yow doo ko delloo njukkal mooy walakin la tash'urun yàlla ne man maa bind nit fekk amagul dara xamul dara mënul dara ma jox ko muy dégg jox ko muy mën a jox ko muy xam jox ko muy wax jox ko mboolem lu mu bëgg ci lu koy doxalal àddunam waaye nag li tax nit digganteem ak boroom mu xaw ci doy di mooy du ko delloo li ñuy wax naan du ko delloo appareil bi du ko delloo njukkal du ko sant yàlla amul benn intérêt bu tax yow nit mu jox la lim la jox ndax su dee da nga ne da ngay jaamu yàlla am na malaayika yoo xamante ne yow laata ngay judd ñu ngi jaamu yàlla da ngay dee bàyyi leen fi ñuy jaamu yàlla ñu continuer waat di jaamu yàlla kon yow lan nga war a defal yàlla ba tax mu jox la xéewal yi mu la jox te doo ko delloo njukkal kon nit amul njukkal bu gën a rëy bu muy jox boroom lu muy julli nag dafa am ay waxtu julli bu nekk yi ñu yàlla farataal ci biir journée bi ñu di juróom bu ci nekk dafa am ay waxtu ma di tiireloo waat attention ci jullit ñi rawatina sunu Sénégal gi Sénégal moom dafa mel ni ki dafa am ay diineem yu bees yu fiy xew am ay yonentam yu fiy wàcc yal nañu yàlla musal ci xew-xew yi fi xew léegi ngay gis nit muy jóg di interpréter alquran te du ko jaarale ci xadis du ko jaarale ci sunna du ko jaarale ci ijmaa am benn nit bu ñuy turam sax duñ ko wax waaye mi ngi jóg ne moom julli yàlla waxu ci ñeenti rakaa waxu ci ñetti rakaa lim ci wax rek mooy ñaari rakaa la war a nekk léegi yow mi nga xamante ne xëy na sa dëgërluwaay ci diine ci laajte ak ci déglu la toll yow su fekkente ne xamuloo looy liir lu la dëgëral lu wér péng ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci julli da ngay naan yaa kon kii li mu wax xelu la te fekk na jaahil buy dox la nit jóg di interpréter alquran ne yàlla waxul fenn ni dañuy julli tisbaar ñeenti rakaa waxul fenn dañuy julli takkusaan ñeenti rakaa waxul fenn dañuy julli timis ñett wala gée ñeent wala suba ñaar moom daal li mu wax ci alquran mooy ñaari julli ñu ne alquran kan moo ko mën a interpréter wala nga di ko firi te jaarale woo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na loo xam ne ci diine li ñuy wax silsila lay doon julli da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo wax da koo jëfe wax ko saxaaba yi roy ko ci moom seeni ay doom juddu di roy seeni ay baay ñu di ko def noonu di ko def noonu di ko def noonu ba mu agsi si ñun ñu bind ko yem ci saxal ko dabtu ko yow nga ñëw jàng alquran nga ne comme que daal yàlla alquran rek la fi wàccee sunna yonent bi moo ko wax nga ne kon man waxu yonent bi du ma ko laal ndax yàlla dafa wàccee ci yow alquran ba nga di nga war a interpréter yàlla wàccee yonent ànd ak moom alquran pour mu interpréter ko nga ne ko man li yonent bi wax du ma ko def li yàlla wax loolu laay def te yàlla fu mu waxee atiu llaha atiu rasul la siy teg kon nag yow miy jullit bi su dee da nga wax da nga dégg kooku di wax loolu njaaxumam yooyu nga ne kon kat kii mi ngi ni muy firee alquran bi teey na sama xel bul jumba tàbbi ci boo ci tàbbee di nga dugg ci loo xamante ne ab njaaxum lay doon kon na nga jël sa julli sa ay jaamu yàlla nga roy ko ci ñi ngi fi fekk ñu di ko defee ni mu waree ñii di wax ci jamono defuñ fi lu su fi loo xam ne sunu mag ñi defuñ lu ko fi gën a raw ci wàllu topp yàlla ak jaamu yàlla ak bëgg ko ak sopp ko yow koo xamante ne wax dong la yem ci ay mbiram
mag ñi indi fi xam-xam indi fi diine jàngale fi alquran firi ko ci ay tafasir yu kenn xamul seeni kéemtaan ci xam-xam yow xale bu ndaw juddu bërki démboo njaay ngay ñëw di interpréter alquran ñu mel ni yow di la dëggal ci li ngay wax bul juum ba bokk ci. julli nag loolu ab parenthèse la woon ñu gën ko bàyyi xel ne ni ñuy jullee ñun loolu mooy julli foofu dégg keneen di la wax ne yàlla waxul ci alquran te kat aaya bi mu indi di ko interpréter ñaari julleem yooyu benn aaya bi firéewul noonu loolu dana am temu boppam ci kanam. julli nag dafa am ay waxtu li alquran yàlla sunu borom wax ni inna salata kanat ala almuminina kitaban mawqutan yàlla dafa wàccee julli mu am benn bu nekk dafa am waxtoom ñu war ko joxe ci waxtoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko muy juróom di tisbaar takkusaan timis ak gee yàlla wax ni bu julli jotee nañu bàyyi lépp luñ doon def dem joxe farata gi ndax yow loolu mooy kóllëre bi dox sama digganteeg yow inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim yàlla boo kóllërenteeg moom xaw ma kan mooy bàyyi waaye moom du bàyyi. lu mel ni ki tisbaar dafa am waxtu boppam waxtu boo xam ne ci lay tàmbali dafa am ci biir waxtu yi nag dafa am lu ñuy wax muxtaar dafa am lu ñuy wax daruri muxtaar mooy waxtu bi war yow jullit bi nga war ci julli mooy lépp looy def bu waxtu boobu jotee da nga ko war a bàyyi dem julli ji ni nga xam ne par exemple soo yoroon sa xaalis samedi midi di waaj a jot te mu leer ne dëkk bi wóorul sàcc yi bari nañ fi nga war a jël sa xaalis dugal ko ci banque bi nga ragal bu fi fanaanee sàcc yi mën nañ ñëw sama kër ci diggante samedi ci ngoon bi ak dimanche bi ni ngay bàyyee li nga doon def pour bañ bu midi jotee banque yi tëj nga dem dugal sa xaalis balaa ñu koy sàcc wëq boobu ngay def di dem ci banque bi lu ko gën a raw nga war a def ci bàyyi li ngay def dem joxe sa farata sa diggante ak sa borom. loolu nag li si jiitu mooy xam li ngay def ban heure lay tàmbali ndax ci charte yi la dafa bokk ci ay charte julli mooy nga xam waxtu bi su waxtu bi jotee nga joxe ko. lu mel ni ki tisbaar waxtoom mi ngi tàmbali ci li ñuy wax izalatu shams ndax jant bi su fenqee dina dem ba benn jamono da ngay gis ni dafay da lay tiim yow mooy sa takkandeer sax da ngay gis ni du dem gauche du dem droite du la féete kanam du la féete ginnaaw day nekk approximativement ci sa taxawaay juste doo am benn takkandeer dafay tolloog yow juste su tolloowee ak yow foofu juste rek commencé di jëm wàllu soow xamal ni tisbaar commencé dugg na waxuma nag heure yi ci yi ñuy def ci montre yeeg yooyu parce que mën nañ dem jant bi moom tënkuwul ci heure moom mooy tënku si jant waaye dañ la koy waxal ba nga defar après yow sa à peu près bu tax bu heure bi jotee nga ne man heure bi su jotee kon takkusaan wala tisbaar jot na dinaa dem julli ci kon tisbaar mi ngi tàmbalee ci boo demee ba gis jant bi bu tolloowee ak yow ne juste demul gauche demul droite féetewul a kanam féetewul a ginnaaw amuloo benn takkandeer booy gis mu commencé nag sa takkandeer di jëm ci wàllu soow mooy di jëm ci xarb kon xamal ni tisbaar bi ngi tàmbalee di dugg soo ko doon nattale par exemple ci sunu ay waxtu di nga wax peut-être ay 13h30 13h25 à peu près côté boobu noonu di nga gis nag ñuy lay diingat di la naan waa kon pourquoi heure boobu duñ ci julli te jàkka yi ñoom duñu julli ci heure boobu jàkka yi heure bi ñuy julli lu mel ni ki tisbaar ñu fixé ko ci 14h15 am ñu ni ko julli ci beneen waxtu la boo xamante ne non seulement waxtu bi faatul waaye waxtu la itam boo xamante ne ñëpp dëppoo nañ ci ni mën nañ jàkka ji dëppoo nañ ci ni bu waxtu bi jotee jàkka ji heure bi lay julli suñu waxoon ni bu jant bi tàmbalee heure boobu rek heure bu jant bi tolloo ak yow rek tisbaar jot na te sunu jamono ñun ñu yàlla xéewale ñu montre boo xam ne ñëpp mën nañ ci dëppoo li ñuy def rek mooy wax ni heure bi kat su jotee donte ne waxtu bi du fenq du passé te ñëpp mën nañ ci dëppoo nañ ci ni mën nañ ñëw si jàkka ji julli si kon ñëpp bu tisbaar jotee
2h15 ñëpp mun nañ dajoo ci biir jàkka ji julli fa ñu ne kat mbooloo bi ci biir jàkka ji 2h15 lay julli. kon wax naa la tisbaar waxtu wi muy tàmbali waxtu wi ñu tànn nag ni heure boobu lañ ci war a julli mi ngi yem ci soo demee ba sa takkandeer tolloo ak yow ci jëmm mooy boo taxawee rek wala loo mënti taxawal moo xam bant la moo xam lu mu mënti doon loo taxawal nga teg ko rek nga gis takkandeeram mi ngi tolloo ak moom juste tisbaar foofu la yem tisbaar foofu la yem tisbaar foofu la yem am na nag lu ñuy wax li ma la doon wax sànq ne daruuri yi koo xam ne dafa amoon gànt ci waxtu bi ñu tànn ni mooy faratam pour mu julli soo amul benn gànt soo amee lor ci boobu fii ba lu mel ni ki tisbaar wax naa la su takkandeer bi tolloowee ak yow benn fa la waxtu wi yem fii ba nag jant bi di soo yaa ngi ci biir waxtu bi mooy waxtu lor bi su jant bi xasee ba soo boo yéeneeti julli doo yéene joxe farata simple waaye fay ngay yéene su boobaa fay ngay yéene wax naa la fi tisbaar yem mooy soo taxawee sa takkandeer tolloo ak yow benn yoon fi nga taxawee sa takkandeer tolloo ak yow benn yoon foofu itam la takkusaan waxtoom tàmbali kon yéemale ko foofu ba beneen yoon waxtu bi dab nañu lépp lu ci jub ci sunu borom la lépp lu ci dëng ci sunu matadik xam-xam wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.